Iti music. Bismillahi ma soobooti baxru njunjaaj way jigéen gi ma ëmbal cofeel da lay waaj bax na loolu si man gëm ma def ma may buur jeeg la dëgg si sa yi may ki baax le lingeer xel mu sell la yor taaru set te mën boor buuru kër la si waañam lu baax la fay ngoor ñëpp yem taxawaayam du mer du ngaayoo kër ga ndaw lu fa jooyoo mu jël la aayoo sàllek ak sama naa nag colin yi may sol lépp yaa ma ko saytul te lépp nay xool sama wareef rek laa def kenn du yow yàlla moo ma la tànnal nga mat ci ay boox yar nga yiir nga sa yërmande fees na ak jox askan wi nga ma tànnee ñu xëy ma naw lool sag gu rëy nga ma ràngal bu gétt am njool dëggit sëyu dem ku jàppoon nii jeex na dunyaa woko rek na ma may ngan ma séeru mbir yaa doy na xel si Xadija hikam si Aysa doy na muñ bu sa baali toroy si Kersa mam fa wadd ngëneel lim ya jël na rango ndir jigéen ya fa am way su jom na mbéngoo yar nga ruw gi ci teggin ci njom ci njàmbaax yar yaram bi ci reggal ci woddu yu foox man jigéen mënuma raw ci mbégte wallaay góor gu baax la ma àndal te moom mësul daay yaa saxal kafe Touba sa zi neex lool boo sa taaj joxe tur ba te reeja neex lool tàccu leen ko ma sargal ko waaju am jeeg baax ba benn ni saa bos sargal na say xool